asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey incha allah damay ñëw indi leen benn secret bu am solo bu jëm ci wàllu diggante si ñi nga xam ne ñaareel dañuy am ay jafe-jafe yu jëm ci wàllu couple chaque jour damay dégg ay nit naan ma def naa secret nangam def naa lii fay naa sama xaalis nit sangam gisuma si benn résultat nangam lu nekk nit ñu wax ndoom nag dafa nekk mbir mu jafe boo xam ne yombut ku la ko yombalal rek day wax lu ko neex dégg nga. moo tax nag ñaareel da si am ay façon yoo xam ne boo koy def mbir mi day gaaw a répondre day gaaw a jàpp lii ngeen gis nii moom la ñu tuddee soble bukki ñaari soble bukki ngay ut dinaa ñëw si explication bi ba mu leer naññi lii képp koo xam ne dafa të nga bëgg a juboo ak sa borom kër wala nga bëgg a juboo ak sa jëkkër ngeen nekk si jàmm nekk si salaam mbëggal goo xamante ni yéen ñaar yéen a koy séddoo ku nekk day bëgg moromam wala tey nga bëgg nit bëgg koo takk wala bëgg sëy ak moom nga gis ne am na ñu si opposé wala am na ñu taxaw ne du fi am wala tey nit ki bañ wala yu demee noonu yii nekk na mbir moo xam ne mbir mu gaaw la nga xam ne mu ngi jógee si mag ñi bu njëkk nga xamante ni yenn saa yi da nga bëgg a may ay nit sax dafa am looy def pour mën leen a boole nga gis diggante boo xam ne dafa ñagas nga taxaw am loo si def pour mbir mi sotti nga gis koo xam ne day nekk ak patron am bëgg patron bi bëgg ko jox ko nopp jox ko bopp itam nga gis koo xam ne day nekk fenn bëgg nit ñi bëgg ko jox ko cër yooyu yëpp da nga koy liggéey si soble bukki bi waaye nag lu jëm si wàllu ànd boo xam ne si ni da ngeen ànd si jàmm ak salaam si mbëggeel wala la azim nekk na secret boo xam ne képp koo xam ne dafa dëgër bopp def nga lu ne gisoo benn résultat ut ko ñaari soble bukki ngay ut comme ni nga ko gisee noonu soble bukki nag bokkut ak soble yi ñu toggee añ bokkut soble bukki moo nekk noonu da nga koy xar ndaxte talisman yooyu ngeen gis mooy këyit boobu ngeen gis ma bind ko kol ko lii benn liggéey jàmbur bu ma doon liggéey la dama leen jox exemple mais kol boobu noonu ngeen gis ma kol ko kayit googu sootu yaasin lañ ci bind sootu yaasin soo ko bindee dafa am juróom-ñaari mubin yaasin mooy xalbul quran mooy xolu alquran secret bu màgg la léegi nag xam nga yaasin dafa am juróom-ñaari mubin boo yegg da ngay yaatal mim bi bind sa tur si kaw bind tur ki nga bëgg mu topp si soo paree nag nga bind moo xam si arabe la wala si français wala si olof nga bind li nga bëgg sa diggante ak kooku nga bind ko soo ko bindee pare nga tëj mim bi noonu nga koy toppee ba 7 mubin yëpp jeex nga lem loolu noonu kol ko nga yaatal ko nga jël kayit bi dugal ko si biir comme ni ma ko defee noonu damaa jël kayit bi noonu kol ko dugal ko si biir nga jël si soble bukki bi si benn bi nga jël teg nga jël ut wëñ bu weex nga lëmasee ko nga jël beneen soble bukki bi nga bindaat si sortu yaasin tam comme ni nga bindee woon bee mu bind boo yegg nga yaatal mim bi bind sa tur si kaw bind tur ki nga bëgg mu topp si nga bind li nga bëgg foofu yëpp dégg nga su ko defee nag soo paree nga jël ko def ko si beneen soble bukki bi xar ko dugal ko si nga jël nag kii bi nu mu tuddati poqe bi wu ñu poqe nga nga lëmas ko si dégg nga da nga ko si lëmas ba mu fees wu ñu poqe bi da nga ko si lëmas ba mu fees del nga jël teg jël beneen doomi kii bi soble bukki bi moom tam nga lëmas ko nga boolee ñoom ñaar mais lii liggéey bi da nga koy yóbbu si fi nga xam ne moom la ñuy wax taatu guy gu mag nga koy yóbbu ndax soo gisee ñu koy yow si taatu guy gu mag mooy diggante nii nga koy def nag ñaari soble yi da nga koy def nii mais si taatu guy gi nga koy suul ni nga ko gisee nii nga koy def mais si taatu guy gi nga koy suul su ko defee nga dem sooy arrière nag bul gestu boo xasee bu suul ko pare booy dem bul gestu muy mbir mu am solo moo xam ne da nga koy dénk guy gi mooy defar diggante boobu nga xam ne lu ne def nga ko mu të am na ñoo xam ne neexuñoo jàpp am na ñoo xam ne neexuñoo nopp waaye képp ku koy def itam na ko def si anam bu rafet rek te neex yàlla ndaxte secret yi leen di jox nii jubluwaay bi yëpp mooy nit ñi ne si jàmm ne si salaam sëy neex ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a sëy ñu sëy ñu bëgg a ne si jàmm ñu nekk si jàmm kon tey lii leen indiloon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.